tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñu safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour am na ko jàppante bu tar bu daal di jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale te jàppante boobee moo ngi daal di bàyyeekoo ci projet de loi bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal di voté ci mardi bi ñu génn biir assemblée nationale daal di modifier article L29 ak article L30 si li ni mel bu ñu sukkandikoo ci kii di El Malick Ndiaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef dugalee ak projet de loi daal di modifier article L29 ak article L30 dañoo jëloon projet de loi boobee daal di ko koy jébbal. nee nag si li ni mel juriste yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk biir présidence dañuy daal di saytu projet de loi yi ñoom ñoo daal di xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne loi boobee niñ ko bindee dafa amoon ay lënc-lënc nee nag li ni mel moom moo sababoon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye oowoon ko moom en tant que président de l'Assemblée nationale daal di koy xamal que ne loi boobee niñ ko bindee dafa am ay lënc-lënc ba noppi daal di koy digal ngir ñu bindaat beneen projet de loi bi nga xam ne day amal ay rectificatif jëmale ko ci article L29 ak article L23 bi nga xam ne moom lañ daal di modifier nee nag li ni mel moom moo sababoon tamit député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ñëwoon daal di réunir biir assemblée nationale bindaat projet de loi bi jébbalaat ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag ne lu ko daal di bett moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko oowaat daal di koy xamal que ne ñoom député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ñaari projet de loi yu bokkut lañ jël daal di ko koy proposé te ne li ni mel moom moo sababoon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di sàkku ci moom ak député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ngir ñu amalaat akub séance biir assemblée nationale amalaat fa akub relecture jëmale ko ci projet de loi bi nga xam ne moom lañ fa voté woon. nee nag jëfinu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobee lu ko bett la ndax ne en tant que président de l'Assemblée nationale yàgg na doon jot ay lois yi nga xam ne da doon bàyyeekoo ci présidence te loi yooyee bañ ko bindee ba noppi da doon am ay lënc-lënc waaye ne da doon jël portable am oo son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko defee lënc-lënc yooyee juriste yi daal di nekk présidence daal di koy bindaat daal di ko koy jox te ne projet de loi bi dañ ko doon adopté. nee nag li ni mel guleet la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy amal waaye ne sàkkute fam boobee nga xam ne daal dina koy amal jëmale ko ci jëmmam ak député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef dinañ ko daal di daal di amal relecture bi te ne bu ñu amalee li ni mel ba noppi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñeenti fan lay daal di am ngir daal di promulguer loi bi ndax ne amul benn recours buñ dugal ci loi bi te ñu daal di koy jëmale biir conseil constitutionnel donc te ne bu weesoo délai boobee moom mii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale yoonu réewu Sénégal jox na ko sañ-sañ mu daal di promulguer loi bi te ne li ni mel lan na ma daal di amal. donc ci tënk son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ naa daal di promulguer projet de loi bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef voté woon daal di modifier article L29 ak article L30 te kii di El Malick Ndiaye ne bu amalul li ni mel moom son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom dina ko daal di amal waaye tamit ba tey ci coow loolee buñ sukkandikoo ci kii di Ayib Daffé ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekk ci liñ dippee dilatoire maanaam day yàggal mbir yi daal di koy jëmale ci lu mu war a daal di jël ndogal daal di promulguer projet de loi bi nga xam ne ñoom député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal dinañ koy voté biir assemblée nationale ngir daal di aar ay candidats ngir ñu mën a daal di bokk ci ay élection ci réewu Sénégal donc ne lu leer ba am nag moom mooy ñoom député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef dinañ daal di jël seeni responsabilité daal di amalaat relecture boobee nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo leen ko digal te ñoom amuñ sañ-sañu daal di koy bañ daal di koy amal biir assemblée nationale bu ko defee bu ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demee ci cappaandaw ko bañ ko daal di promulguer ñoom seen jiitalu assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye dina ko daal di amal ndax ne yoonu réewu Sénégal may na ko mu daal di promulguer seen projet de loi bi ne tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaari mbir la ko yoonu réewu Sénégal mayoon te moom mooy mu daal di saisir conseil constitutionnel ngir ñu daal di neenal loi bi
waaye ne gis na que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amalu li ni mel donc ne amaana kookee bu demee ba des lu dul promulguer loi bi buñ ko amalee ak relecture ba noppi biir assemblée nationale gëm na ko mun naa daal di jël ndogal daal di promulguer loi bi. waaye tamit ba tey si li ni mel kii di Aïssata Tall Sall daa ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal daal dina yëkkati ay kàddu ngaañ daal di koy jëmale ci taxawaayu kii di El Malick Ndiaye ak député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal di koy jëmale si lu leen kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye saakoo si ñoom ngir ñu daal di amal akub relecture jëmale ko ci seen projet de loi boobee ñu daal di dugal biir assemblée nationale daal di modifier article L29 ak article L30 si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Aïssata Tall Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di El Malick Ndiaye ak député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef forcing lañ nekk di daal di amal jëmale ko ci relecture bi nga xam ne moom la leen son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di digal ndax ne relecture boobee procédure bu normal bi lu mu deedee waroon naa daal di diire lu tolloog ñeenti fan waaye ne moom lu mu daal di nemmeeku rek moom mooy que ne démb ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ndigal député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ngir ñu daal di amal relecture bi ne kii di El Malick Ndiaye dafa tàmbale ci saa si daal di enclenché ak procédure bi nga xam ne ci ñaari fan la war a daal di yem mais kii di El Malick Ndiaye démb ci wàllu boppam à partir de 10 heures la daal di convoqué waa bureau bi assemblée nationale ñu ne deetawaay mu daal di amal conférence des présidents à partir de 16 heures démb ñu ne deetawaay mu amaloon commission des lois à partir de 17 heures démb ñu ne deetawaay tey mu daal di fixé akub séance plénière à partir de 11 heures biir assemblée nationale nee nag loolee El Malick Ndiaye daal di amal démb ak tey du lenn lu dul forcing daal di koy jëmale ci procédure bi nga xam ne règlement intérieur bi dafa daal di tënk à ce que ñu daal di ko ci amal ci lu tolloo 4 jours nee li ni mel nag moom moo sabab moom en tant que présidente ci groupe coalition bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal moom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy naataangoom te ñu daal di bokk ci groupe parlementaire boobee ñu jël ndogal tey daal di boycotté séance plénière bi nga xam ne moom lañ daan amal ngir daal di amal akub relecture daal di koy jëmale ci projet de loi bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal di dugal biir assemblée nationale. ginnaaw li ni mel kii di Amadou Ba di ministre de la culture ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu député yu daal di nekk ci opposition bi ak pouvoir bi di xëccoo biir assemblée nationale te ne li ni mel day daal di firndeel que ne réewu Sénégal ak ci régime bu bees bi actuellement ñoo ngi ci ngandam rupture si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Amadou Ba ne lu leer ba am moom mooy que ne bu njëkk ba liñ daan waxtaanee lu bëri biir assemblée nationale da daan jëm ci ay scandale tooxi duuna luubal alal bu sénégalais yépp daal di bokk moom li si lañ daan nekk biir assemblée nationale di ci waxtaan suba ak ngoon nee nag bii pa kenn waxtaanewu fa détournement de deniers publics kenn waxtaanewu fa surfacturation kenn waxtaanewu fa akub scandale foncier waaye ne dañuy daal di waxtaan jëmale ko ci ay institution réewu Sénégal nu ñu war a doxee waaw wala déet nee nag li ni mel bu nekkul avancée démocratique nekk akub avancé jëmale ko ci transparence kon avancé la ci lan donc ne lu leer ba am moom mooy que ne gouvernement bu daal di nekk en place kenn déggu leen ci ay tooxi duuna te ne li ni mel lu baax la ndax ne rupture bi nga xam ne moom lañ oowoon Sénégalais yi si lañ daal di nekk. te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñu safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.